يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم الدقل وقتان وي نونغي ساكو تيو nga julli ci ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen tuuti ci tomb yi ñu nekkoon fan yi, jéem koo tënk ndax mënuñoo wax lépp. mbokk yi, subhanahu wa taala moon wax ci alquraanul karim: wa tuubu ila allahi jamian ayuha almuminuun laallakum tuflixuun. waxaat tamit: yaa ayuha alladina aamanuu tuubu ila allahi tawbatan nasuuxa. tuubal leen yàlla, dellu leen ci yàlla. bu ngeen wàccee yoon, gaaw leen tege wàcca. bu ngeen defee ab sofaan, raxasu leen ba set ca wecc te dëng malaat yàlla. ndax moom subhanahu wa taala moo wax ne: wa inni la gaffaarun liman taaba wa aamana wa amila saalihan thumma ihtada. dina jéggal képp ku defub sofaan tuub ko te gëm ko moom yàlla, di jëf lu baax tey jubal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it ne: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lahu. ku tuub ay bàkkaaram mi ngi mel ne ku amuti bàkkaar. tuub googi nag ay chartam mooy li yàlla tere ta nga koy def nga bàyyi ko te sori ko, dellu ci sa boroom, jéggalu ko réccu ko, di ko wattandiku te doggu ci bañ koo defati ba faw. lépp nag nga def ko ngir màggal yàlla ak ragal ko. loolu mooy charti tuub ngir sun boroom jéggal la. bu dee xàq joo ameel sa moroom, faw nga fay ko xàqam, dolli ca tuubal sa boroom subhanahu wa taala, noonu ñu ko waxe ci charte yooyu. bu dee alalam nga jëloon moom sa moroomum jaam moom yi, baa nga yàqal ko danga ko koy delloo, baalu ko xàq jooji. bu dee ab daram nga yàq ci waxal ko lu ñaaw, bu fekkee boo ko yëgalee mën naa juru ay, kon jërut nga ko koy wax. danga koy jéggulul yàlla te di ko ñaanal aw yiw, di ko waxal li nga xam ci moom ci lu baax te muy dëgg, ngir raxas lu ñaaw li nga ko daa waxal lépp. bu dee ko jëloon alalam te nekkatu fi, maanaam te mu faatu, danga koy delloo ña ko doon, nga di ko jéggulul boroomam te di ko ñaanal aw yiw ngir mu fekk ko fa mu tëdd ca bàmmeelam. niki noonu ki nga tooñoon te gisatoo ko, xamoo fu mu nekk, mën nga koy jéggulul yàlla te di ko ñaanal aw yiw. ki nga tooñ nag
te mu yëg ne tooñ nga ko te xam nga fi mu nekk, moom demal nga jéggulu ko ba mu jéggal la ko. bu la ak rëy jàpp, na nga xalaat bu baax boo ko jéggluwut lam lay jural yawmal qiyaam dañu waxoon ko ca waxtaan yi jiitu. yooyu yépp nag day ànd ak nga tuubal sa boroom ci sart yooyu ñu waxoon ci njëlbeen. bokk yi, nañuy wattandiku tooñ lu ñu man te ñuy sàkku njéggalal yàlla waxtu wu ne. bu ñu tooñee sunu moroomum jaam, ñu am woyofuk jéggulu ko te ñuy yërëmante di jéggalante. yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi, weeru koor weeru yërmande la, weeru xéwal la, weeru ngëneel la, weeru barke la. lépp lu jullit daan def ci lu baax ci weer wi la gëne.